ci turu yàlla mi yërëmaakoon di jaglewaakoon. yàlla na jàmmi borom bi ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, njabootam ak i saxaabaam. yéen mbokki waa àddina, maa fas yéene wax ak yéen ci campir gi ma taxawal nekk njiit li te dippee ko jeqiku bu laloo jàmm te mooy révolution pacifique. ma bëggoon leen a baaxee li nu ma xamal ni moo mën a musal àddina sépp. li mën a musal te aar àddina sépp nag du sababoo fenn fudul ci mbind ak liggéeyu ku tedd ki Seex Ahmadu Bamba, ki jiitu ci liggéeykati sàngam ba Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ci lu amul benn werante, feeñal yi tàbbisi dinañ jëlee jaam yi nekk ci réer ak lëndëm yi gën a tar fii ci àddina yóbbu leen aljana ëllëg. jeqiku bi ñuy war a taxawal ngir loolu sotti dinañ ci ànd ak jihaadkat yi. baatub jihaad ni ko tubaab yi tekkee du loolu lay wund. baatub jihaad mu ngi tekki dëgg-dëgg farlu te nekk ci lépp lu indil diine islaam jàmm ak tawfiix. moo tax baax na nu leeral ne lépp lu nuy def jàmm koy lal, teg ci sukkandiku ci njàngaleem Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasuul. du nee nañu alikañ yu ñuul yi te mooy kagul yu ñuul yi màndargay defkatu lu ñaaw la. moo tax ma soppi leen yu weex sukkandiku ci ne weex mooy wérigoy aljana ak jàmm, ak itam lëndëm lu mu tartar fu mu dajeeg leeri yàlla yi mu far ko. xolub jeqiku bi laloo jàmm mooy lii Cheikh Ahmadou Bamba wax ci taalifam bii. buur bi yàlla defal ci sunu xol yi bëggante, muccal ñu ci werante, bañante, xulu ak bàyyante. jot na nag fu waay mën a nekk xam ne kiy muccal àddina sépp mu ngi Sénégal te du kenn ku dul Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasuul. moom ku tedd ki moo ma tànn ci lu njabootu ñi sant Mbàkke ak sëti Maam Maram yépp ànd ngir ma jiite liggéey bii, ànd ko way farlu yi ñiy woowee ay jihaadkat. fu waay mën a nekk ci àddina maa ngi lay tàllal loxo ngir nga fekk si ma, jàppale ma ci sas wii nga xam ne biir na ma ne dina antu ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasuul. jeqiku bu laloo jàmm